Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Seen Sidi Diop alors ñu ngi taxaw ki nga xamante ni moom mooy Djiby di danseur nekk ci Sidi Diop tey mu toj fii si kaw scène bi Thiès si Djiby ñu ngi lay nuyu. waaw gars yi maa ngi leen di ziar maa ngi leen di bëggee bu baax a baax di leen di jox seen wàccuwaay di am kontaan tamit tey ci bis bi ngeen teew nii yaa ngi jëfati. mais boo ñu doon wax tey sa diggante ak Sidi Diop parce que gars yi dañu jékki-jékki rek commencé di la gis si kaw scène Sidi Diop yow kañ nga commencé yéeg liggéey ak Sidi Diop. waaw kaw scène Sidi Diop nag njàpp moo ma fa yóbboon sama mag sama xarit et puis mu boole maag moom Sidi doon sama papa doon ko baax doon ko ñàkk ki ñaan bëggal ma boppam te yàlla rek tax waaw yàgg na ba tey daal ñu ngi wéyal suñu liggéey ñu ngi ci ñu ngi ànd ak moom di koy doole. non Mbour laa dëkk man nag doomu Mbour géej laa waaw lu ma mën a am waa Mbour la lu ma mën a mel waa Mbour la waaw waa Mbour ñoo ma jàppale ba ma yegg si fii tey nga doon jékki-jékki di ànd ak njàpp di nekk si kaw di yéeg di fecc bu bëri naa la njàpp numéro 2 Seexu Njaab ak yooyu loolu loo ko doon dundee. waaw loolu nag yàlla ko dogal parce que nag ginnaaw yàlla ak yonent bi ak sama ñaari waajur man nu ma mën a mel njàpp da ca bopp waaw daf maa dooleel waaye indi ma fii ba may feccal Sidi Diop muy sama jumeau nag parce que ànd bu yàgg la depuis ba ñuy xale ba nii ñu bokk benn deret tamit muy sama mag waaw moo waral daal tey ñu daal di teew fii waaw. mais Djiby ñu bëri naan Djiby day toppandoo njàpp ni muy feccee ak yooyu loolu moo si wax. waaw mais noonu loolu la yàlla dogal waaw yàlla lu mu bind rek ñaar la waaw lu mu bind ñaar la moom daal sama mag la suma xarit la Sidi sama papa la waaw loolu daal noonu la demee. waaw mais njàpp bàyyi na Sidi Diop. non. mais njàpp dem na Gambie officiellement bàyyi na. waaw non daa bëy waaram rek. daa dem seeti papaam rek. waaw daa bëy waaram daal. waaw loolu mais bàyyi bi noo ko dundee yow. non gisuma bàyyi nag wax dëgg si yàlla ba koy dund neen waaw mu ngi ci waaram daal ba tey mu ngi ci liggéey. mais sax nañu gis Sidi Diop bi mu duggee nga bëgg a jël micro bi am loo bëgg a wax Sidi ne la bul wax jarul wax. lan nga bëggoon wax. maanaam dama ko doon xamal ne ragal féete day xañ wërsëg rek waaw wërsëg foo ko xaaru du la fa fekk loolu rek laa ko bëggoon a wax. mais nga doon bëgg a wax ni ko li may bëgg a wax am na ñu ko fi doon wax ba pare bàyyi. waaw yow lan ngay wax Sidi Diop ba pare doo bàyyi. waaw parce que nag dafa am ñi nga maanaam nit mun ngaa jóge ci nit beneen nit nekk fa nga ñàkkal ko ba dootu amati ci moom wóoluti maanaam loolu laa ko bëggoon a wax xamal ne ko carrément li ma ko bëgg a wax maanaam moo de am na ñu ko fi waxoon te teewul dañoo dem te ragal fii te day xañe wërsëg te wërsëg foo ko xaaru du la fa fekk te ñun ñëpp mooy suñu papa waxuma diw dem na waxuma kee dem na mais ku mun a dem tamit et puis ak lu mu mën a demee tamit Sidé la defar ba nit yi gis la bëgg la nga dem loolu rek laa ko bëggoon mais est-ce que njàpp yéen ñaar yi ngi déggante. waaw ñu ngi déggante tout le temps sànq bu may ñëw fii rek déggante waaw moom sama mag la sama xarit la waaw jàmm rek lañ sekk wax dëgg si yàlla te ñun ñëpp Sidé moo ñu boole njaboot mooy suñu papa. wéetal na la wala wéetal la. non sama xarit la wéetal na ma parce que man nu ma mën a mel moom la boo ma ko gisee rek da ngay gis njàpp waaw te yàlla baax na daal lu ci kanam raw li bët yaa ngeen def ok kontaan naa jërë ngeen jëf waaw yàlla na leen yàlla defal jàmm ok merci beaucoup. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.